ko da nga ne li fulaan alayhi 10 illa 6 maanaam da ngay bëgg a xam da ngay xam li may bëgg a wax ni pour mu leer maanaam seete la ngay cosaan la ngay seete day gën a néew la ci def waaw nga xam ne kon li fulaan alayhi 10 illa 1 illa 2 illa 3 illa 4 yooyu baax na ba illa 5 waaye boo seetee lu gën a bëri la nga seetee rek illa 6 loolu dafa am ci borom xam-xam ñu ko bañ mais loolu ba tey day nekk istisna boo xam ne fasid lay doon am ñu ne ah kay baax na boo dañ leen nangul ñeent boo ne illa 7 ñu nangul la ñett amal nga ñett illa 8 amal nga ñaar illa 9 amal nga benn moom daal buy yàqu rek mooy nga ne 10 illa 10 loolu nag li gën a wér mooy boo ne li fulaan alayha 10 illa 6 wala illa 7 8 istisna bi baax na la ci def rek loola nga ko amel waaw ba tey nag nga xam ne loolu ñu wax léegi nga xam ne istisna bi daal bañ koy nangu te ñu dëppoo ci moom mustasna bi moo gën a néew mustasna minhu ba bu ko ëppee rek comme 10 illa 6 wuute am na ci borom xam-xam yi donte du wuute bu am solo ndax li gën a dëgër gën a wóor mooy settee bu ñu nangu la loolu day fekk mu doon ab lim waaw bu doon aw melokaan nag du ab lim waaye aw melokaan la moom dara nekkut ci loolu bëri na ci alquran ak ci wax arab yàlla ba muy wax ak iblis ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan sama jaam ñi amoo ci ñoom benn pouvoir amoo ci ñoom benn kattan benn doole benn not goo leen mën a not illa man ittabaaka min alxaawin lu dul jaam ñi nga xam dañoo beew topp la waaw ñi beew topp seytaane ñoo ëpp fuuf waaw adduna bi bu fi juróom benn milliards nit ba jëm juróom-ñaar di dund li ci doon ay jullit matuñ 2 milliards ñi bew ñi topp yoonu seytaane ñi weddi yàlla ñoo ëpp fuuf alxaawun waaye nag gis nga seetee gi aw melokaan la melokaan yi mooy xëyu bew xawaaya kon bu doon lim la ñuy warante dana wér ak du wér waaye comme aw melokaan la moom ñi mel nii nga xam ñoom lañ seet ñu doonte ñoo gën a bëri istisna bi bu nangu la waaw alxaawun moom mooy jamono ju ne rek ba àdduna di àdduna ba tey daanaka jamono ju ne ña wàcc yoon ñoo gën a bëri ña tegu ci yoon ña bon ñoo gën a bëri ña baax yàlla nee na wa ma aksaru naasi walaw xarasta bi mu'minin moom ñi ëpp ci nit ñi duñ gëm yàlla ak loo xër-xër waaw tey boo ne woon a'ti man fil bayti joxal ñi ci néeg ba ku ne nangam illa al aghniya ba nga demee fekk ñi ci néeg ba ñëpp womal seete googu wér na doo jox kenn dara ndax sifa la melokaanu xinaa la xam nga ba muy lim dañ laa wax ne baaxul boo ne woon jox fukk ba mu des fukk dañ laa la istisna fasid fukk yee day tegu sa kaw waaye boo ne woon joxal ñëpp ba mu def ñu mel nangam nga dem fekk ñëpp mel noona seetee nga baax na ndax aw melokaan la xaw ma xam nga li may wax am déet aywa wa innama yasi'u naka dana wér moom seetee bi charte an yabqa min al mustasna minhu shay wa min charte yi bokk na ci charte ya an yakuna istisna ba nekk muttasilan daa ji jokkaloo bil kalaam munoo wax dara ba sa wax jeex nga toog ba mu jeex la nga bëgg ñu ne da ngay istisna déedéet istisna bi day jokkoo wax ja muttasilan bil kalaam waaw ittisaal xaqiqi aw ittisaal xukmi waaw tey boo ne woon goreel naa sama jaam yi illa fulaanan wa fulaanan wa fulaanan loolu jokkaloo na jokkoo koo xam ne xaqiqi la bu de ittisaal xukmi mooy la ko teye jokkaloo tayoo ko da nga ne goreel na sama jaam yi ba mu des nit ngay wax ne rek sëq daan lay gaar wala pistooli wala sa nooy jeex nga war a nooywaat pour door a waxaat yooyu ngant luñ nangu la moo mu jokkaloo xaqiqatan ñooyee istisna ga day wér léegi nag bu fekkee wax nga la ngay wax noppi ba mu neex la wala nga wax jeneen wax ba mu neex la nga bëgg a ñëwaat bëgg a seetee ca wax ju njëkk ja loola du wér waaye li mat a bàyyi xel fii mooy léeg-léeg la waral seetee ga bu dee lu gaar la bàyyi ko ci keneen waaw buñ la ko misaalee da nga ko xam yonent sallallahu alayhi wasallam ca fatxu Makka dafa ne woon inna hadha al balada Makka dëkk la boo xam ne xaramahu llahu yawma xalaqa samawati wal ard yàllaa ko warmal depuis mu bind asamaan ak suuf kenn sañu fay xeex waaw nga gannaaw fatxu Makka kenn sañu la dem Makka dafa xeex wala nga defa tooñ nit wala nga fay def naka sat noona niñ ko xamee awrab sax doo ko fa rëbb garab ya sañoo koo dog
laa yu'dadu shawquhu wala yu'tala qalaa ba mu waxee loolu Abbas ibn Abdul Muttalib ne ko yaa rasulallah illa al izqar yoon teer nañu dagg ay garabam Abbas ne ko illa al izqar ndax izqar dañ koy soxla lu bari fa innahu li qaymihim wa buyutihim fa qaal yoon daal ne illa al izqar xam nga wax na kee yëkkati beneen kàddu mu door a istisna te istisna li wér na aywa kon sartu ñaareel bi gannaaw boo xamee ne defal nga ca mustasna minhuma ñaareel bi an yakuna muttasilan bil kalaam bu njëkk bi nag dafa wax wa innama yas'u waaye charte la wa innama yas'u bi charte an yabqa loolu mooy charte bu njëkk bi charte an yabqa min mustasna min shay ñaareel bi min charte an yakuna muttasilan bil kalaam ñetteel bi wa yajuuzu taqdimul mustasna ala mustasna minhu loolu beneen masala la jàngun ko ci naxu jiital istisna ca mustasna minhuma dagan na waaw loolu parce que alquran ak hadis yëpp dafa ñëw ci langue arabe te langue arabe boppam moo nangu lool yoon du wax na inni wallahi in shaa allahu la axlifu ala yaminin fa ara gayraha xayran minha illa kaffartu an yamini wa ataytu alladi huwa xayr waaw nee na man du ma gëñ ne nangam laay def gannaaw gi ma gis ne def loola gënut loolu kafaar naa sama ngëñ ga ba noppi def leneen lu bokkul la ma gëñoon wala ma gëñ ne du ma def nangam ba mu yàgg ma gis ne def koo gën damay kafaar sama ngëñ ga te def ko ngëñ wër te dox sa diggante lu baax li defal nangam nga dama koo gëñ ba pare déedéet yow ngay gis ne lii moo gën doonte gëñoon nga ne doo ko def kafaara jël sa ngëñ te nga def ko gëñoon nga ne danga ko def ba mu yàgg nga gis ne ñàkk yi dafa gën bul dogu ñoon dama koy def parce que gëñoon naa ko kafaaral sa ngëñ te bañ koo def loolu yéen wax ci xadis boobu waaye gis nga dafa jiital seetee bi dafa ne inni wallahi insha allahu gis nga seetee na istisna na te waxagul li tax muy li muy seetee lan la wax ji mooy laa axlifu ala yaminin du ma gën ci am gëñ fa ara gayraha ma gis leneen xayran minha mu gën ko illa kafartu an yamini wa ataytu alladi huwa xayr waaw fii nag nga xamee fi ne la istisna ba nga xamante ne xaw muy illaa ki mbokkam amu fi waaye waxin wi rek mooy insha allahu ji loolu waxi sette la saa boo waxee dara teg ca insha allahu fiqhan shar'iyan loola dañ koy tuddee lan istisna dañ koy tuddee istisna jàng nga ay masala yu mën a misaal loolu ca risalatu ibn abi zayd al qayrawani kon wa yajuuzu taqdimu al istisna ala al mustasna minhu loolu dafa wér ci waxi arab mu tekk ne wa yajuuzu dana dagan al istisna seete min al jinsi ca xeet wa wa min gayrihi ak lu dul xeet wa dagan na nga istisna maanaam li ñu tuddee istisna munqati nga ne jaal qawmu illa ximaaran waaw illa ximaaran dagan na waaye la gën mooy illa ximaaran ndax ximaar laysa min al qawm waaw loolu nag daganul mutlaqan de daganul mutlaqan munoo wax ne jaal qawmu illa xayatan nit ñoo nañ ba def benn jaan déedéet parce que jaan li ñuy wax dëgg yàlla jotewuñ dara nit ñi fi ñu fekk jaan dañ koy rey te mbaam nag bokkul ci nit ñi waaye nit ñi dañ ko soxla dañ koy takk di ko war di ko denc seen biir kër yi waaw kon moom istisna munqati boo koy def it loola ngay fekk day fekk mu am alaaqa am rapport bu ko boole mustasna minhu ko waaye du ca nekk loo xam ne garib la daqil ay waay boo naan di jaal qawmu illa farasan wala lahu alayya alfu dinar alal naa ko junney dinar illa sawban moom benn yére loolu iqraar la bu sharia donaate da koy nangu kon yow yaa ko war a fay junney dinaar waaye doo ko jox junney dinaar yëpp danañ seet benn yére bi ñaat dinaar war a jor lu toll ni dinaar yooyu ñu wàññi ko junney dinaar yi te xam nga saw bu bokkul ci dinaar waaye am na xalaat bu dox seen diggante ndax saw bu moom la dinaar lañ koy jëndee moo tax istisna munqati bu baax la buñ nangu la istisna munqati bëri na ci alquran yenn yi borom xam nga dëppoo nañ ci yenn yi nee nañ istisna munqati ñuy wax la neen
ci misaal boo ne yaa ayyuha alladina amanu la taakulu amwalakum baynakum bil baatil bu leen lekk seen alal ci neen ci ak neen ci anam gu xaraam illa an takuna tijaara gis nga illa an takuna tijaara ida kaana tijaara foofu baatil amu fa liggéey bu dagan la kon istisna bi munqati la tijaara lu dagan la ba noppi ñu sete ko ca baatil istisna munqati la illa an takuna tijaaratan an taradin minkum ba tey la yowmal xiyaam yàlla di wax laa yasmauna fiha laxwan illa salaama wa lahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya salaam ndax daa bokk ci laxwu déedéet loolu istisna munqati la naka noonu illa ma zakkaytum ci ayab al munqaniqa ak yéen jaataf ci mazhab Maalik dañ ko déggee ñu naan am loolu de ci yeneen dafay bi kon am nañu jàppee istisna munqati waaye bu dee ci mazhab ñu jàppee istisna muttasil kon loolu mooy wa yajuuzu al istisnaa min al jinsi wa min xayri al jinsi min al jinsi mooy muttasil min xayri al jinsi mooy munqati benn shaar ne na wa baldatan laysa biha aniisu illa al yaafiiru wa illa al iisu dëkk boo xam ne laysa biha aniisu kenn benn nit newu fa illa al yaafiiru wa illa al iisu al yaafiir mooy doomi nagi xàll yi wa illa al iis mooy gëlëm yu weex yi xam nga doomu nag xàll yi gëlëm yi bokkuñ ci nit ñi waaw waaye nag am naa laax bu leen boole moo tax istisna munqati bu wér la ci waxi arab wa shartu yajuuzu an yataaqara an al mashrut wa yajuuzu an yataqaddama ala al mashrut léegi bi mu paree ci istisna ak yim ci leeral mu ñëw ci charte yaa ngi woon ci taxsiis boo xam ne muttasil lay doon istisna la waxoon ne moo koy def wala moom la njëkkoon a wax leeral ci yiñ ci leeral yépp mu ñëw ci ñaareel bi mooy charte mu ne wa charte yajuuzu dana dagan an yataaqara mu mujj anil mashrut walif la ñuy charte loolu it araam nangu na ko charte mën naa jiitu mën naa mujj charte bi mën naa jiitu lugawiyan mën naa mujj léegi charte nag ci luga xam nga ko am na ay adawaat ay jumtukaay ay ismoo ki xarfu yu ñu xam waaye charte ci charia moom beneen affaire la julli dañ ciy charte laab loolu ñu tuddee ak charte charia yi julli gi pour mu wér charte la laab jiitu jublu xibla suturaal awra comme ni nga ko xamee yooyu taxul ñuy wax charte charia yi li ñu wax mooy charte lugawi moom la usul yi soxla fii ñu toll charte mooy nga aj mbir mi ci meneen mbir in wala mbokkam ya ci misaal in jitani akramtuka teral gi da koo xaj ci bu la ñëwalee dagan na in jitani akramtuka waaye boo noon akramtuka in jitani ba tey mu wér boo bëggee am ay misaal ci alquran nag bari na walakum nisfu ma taraka azwajukum waaw góor goo xam ne sa soxna dafa faatu góor goo xam ne sa soxna dafa faatu bàyyi fi doom wala bawul fi doom looy doon moom la yàlla wax ci aay bi walakum nisfu ma taraka azwajukum seen soxna yi bu ñu faatoo yéenay doonu seen genn wàll alal fu góor faatoo maanaam fu jigéen faatoo kon fu jigéen faatoo laa bëgg a wax lam fa bàyyi ci alal dañ koy xaaj ci digg ba boroom këram doon genn wàll ga bu fekkee soxna sa amul doom moo tax yàlla indi charte bi in lam yakun lahunna walad bu fekkee soxna yi amuñ walad mooy doom góor a jigéen da ci dugg walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad mu teg fa in kaana lahunna waladun falakum rubu mimma tarakna buñ fa bàyyee doom ngeen doon rubu mooy ñeenteelu xaaj kaar gis nga ci talaaq wa in kunna ulaati xamlin fa anfiqu alayhinna xatta yadana xamlahunna xam nga bi ñu njëkk wax dafa wax ji ba nag charte bu mujj walakum nisfu ma taraka azwaajukum in lam yakun charte bàyyi noonu fii nag charte bi dafa jiitu wa in kunna ulaati xamlin fa anfiqu alayhinna charte bi mi ngi aju ci fa anfiqu alayhinna xatta yadana xamlahunna
loolu moo tax ma ne wa shartu yajuuzu an yataaqara anil mashrut mën naa mujj la ñuy chartal comme ni nga ko gisee ci wala kum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad wa yajuuzu an yataqaddama ala al mashrut ni nga ko gisee ci wa in kunna ulaati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yada'na hamlahun